lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal. jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi di leen siyaara di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi ci biir Bantamba TV nee naa leen Bantamba TV ci la lépp di xewe une télé une vision dañu fas yéene ànd ak yéen saa su ne di leen bégal di bégalante ak yéen ci wàllu làmb mbokk yi waxukaay bi Baye Balla Mbuub la le griot du peuple maam Cheikh suma cameraman Pa Modou Mbaye le grand monteur Cheikhou suma réalisateur tey nag Bantamba TV dafa ñëw fii ci Parcelles ñëw fii ci Grand Médine fekk fi ndaanaan fekk fi xale boo xamante ne bërki démb dimanche la bëre bu rëy am ndam lu rëy def buzz Alboury Birame Penda Ndiémé noonu de laa lay nuyu Alboury Birame Penda Ndiémé maa ngi lay nuyu. Alaaji Baye Balla mu baax mi maa ngi lay fay ba biir kër V55 fay. munu see ñàkk di nuyu Sénégal yëpp. di sant yàlla. yàlla mi nga xam ne moo ñu kala jaaneel kaw ci kaw ba li ci kaw àndul ak li ci kaw daanu suñu kaw kala jaaneel ñu li ci suuf ba li ci suuf àndu ñoo li ci suuf dugg ci biir suuf. di nuyu samay ñaari waajur. di sant bu baax a baax yàlla suñu boroom. ndax loo am moom la te ku dee moo la rey. di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu axlu làmb di nuyu tamit waa Bantamba TV. xanaa nga bañ waaye may far foofu da nga koy seetaan. Bantamba TV. sama télé papa jooju. Alaaji Bekaay Mbaye nga xam ne man maa ko bëggal sama bopp. wax dëgg yàlla mu may jàppale côté bu ne. di nuyu Baye Balla. di nuyu Modou Mbaye Matar Mbaye Pa Modou di nuyu Petit Mbaye man kër Bekaay su ma fa duggee dafa mel ni fa laa dëkk. wax dëgg yàlla di nuyu tamit sama grand Modou Diop. lépp moom la. waaw di nuyu Sénégal yëpp. macha allah. mais Alboury lu tax nga ne nee na xoolal ma ndax bët bi xonk ni nga ko defee noonu nee na sama bët bi xonk la instant bu loo doon yëg neen. waaw non instant boobu saa yi xam naa nokkos la def ci loxo yi xaw ma poobar xaw ma laaj. mais dóoruma ku mais daa am lu dugg sama bët bi xaw ma lan la. mu saf sap moment boobu. barki yonent yàlla Muhammad may yëg leneen. waaw moo tax fi mu ne noonu may wax leneen. ma doon wax du man. man aw ma droit sax di xeex ak benn nit. sama maam bu ko kenn musaana tooñ. day bàyyi benn man fukk mu boole duma. góor musu ko yab ku musaana yàq ay waxam ni ko defaraat wala mu noqale ba ma duul maa ngi. mais man li ma jaaxal ci combat bi mooy da ngaa bëri bi xeex bi daan bi fecc bi ba pare ëlbatiku ñëw ne dañ la duma
loolu de moom it xaw a jaaxal. ran rasa xiit rasa kiki samba cax kiki sambat kikin takin ramba cax kiki samba cax kiki samba cax kiis kin waa Alboury waa jëlal loolu waaw wuyaay ran waaw waaw mais affaire yi moo ko laaj rek ne woon naa ko gaar ba gaar saxaara koy daw ba ndaw lu sawar tabar te man sama maam daf maa yar def ma ndaw lu sawar tabar ne ma jugal nga dem nafar te gattax du doon tagar seet bu bees tamit du ragal xaxar dëgg ne woon naa ko bis bu ma la nuus dama lay ñuus ñibbi si noos te ni ma ko waxee noonu laa ko defee yàlla ànd ak man wax nee naa la fii lu am yàlla la àdduna yàllaa ko moom te ku dee moo la rey wax dëgg yàlla ànd ak man ci kawam mënuma ko du sama njàmbaar mais yàlla chaque jour mooy xool ki ko neex mu far ak yow. noo ko waxee woon ñuus nuus. nuus ñuus noos. nuus. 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 ñuus. ñuus. noos. noos. fële wala boo xam ne daan na suñu biir te bu ñu continué wulee suñu biir fan la jëm ak ñun Baye Balla da ngay tase ngi sax Baye Balla mu demee neneen. la buur ndeysaan Alboury Sandengler Alboury takk na Alboury Alex Seynabou ndeysaan cukuli jaajaan jaay ndeysaan layti cukuli jaajaan xale yi dañoo pare de ma xalaat dañoo ñemente Sandengler rek sama mbokk la Baye Balla la Alboury li nga bëgg a def Alboury lu xew ñii seen combat bi jaxasoo na est-ce que Alboury daanuwul Baye Balla seen combat bi jaxasoo na arbitre yi waaw Alboury daan na ko mais Alboury mi champion la de waaye nee waa jëlal waay Alboury waaw ran rasa xiit rasa kiki samba cax kiki sambat kikin takin ramba cax kiki samba cax kiki samba cax kiis kin waa Alboury waa jëlal loolu waaw wuyaay ran waaw waay Alboury waay ki daan la ñuy laaj ki daan loolu nga def. wallaay ndeysaan. mais sa vidéo bi wër na àdduna nag. waaw mais tamit loolu mënu si ñàkk. di sant tamit sama sëriñ sama papa sama xarit Cheikh Bamba. général saltige caar yaay bu mag bi. doomu ndey Alaaji Fay wax dëgg yàlla lépp moom la. di sant tamit waa Grand Médine ndax Baye Balla nañ ko waxtaane rek. ndax fii àdduna lépp loo gis rek dañ koy waxtaane Grand Médine sama combat bi passé dañoo def loo xam ne man daf maa yéem ndax ñëpp a génn waa Parcelles ñëpp génn man ba may génne stade dama ne man ndam rek baa bakkan wax dëgg yàlla ñëpp génn xam nga gunge seen doom mobilisation boo xam ne man musuma ko am ci sama làmb dama daan bëre ji ba ñëw sax gars yi duñ xam ne bëre ji naa maa ngi ci 7 combats 7 victoires wax dëgg yàlla ma gis mobilisation bi Youssoufa Niang jàpp si jëndal ma ay ticket yu bëri may ma xaalis. Tidiane Diallo tamit jàpp si jëndal ma ay ticket yu bëri moom it may ma xaalis monsieur le maire Bana Diop maire Patte d'Oie tamit jëndal ma bloc may ma xaalis defal ma ay t-shirt yu bëri. ñëpp fi mu ne nii foo romb Grand Médine sama t-shirt lañ sol xam nga Amet Thiam tamit bâche yi nga gisoon sama koñ yëpp Amet Thiam moom moo ko defar ak t-shirt yi. offrir ñu ko may ñu ko. xam nga fii ku ñëwee dañ laa dee. te suuf bu sutantee rek dañ ko jël. te ndox Baye Balla bu xeeñee rek dafa rax. fii kuñ jàppale kenn mënu dara kuñ jàppale rek moo fi am. di woo waa Sénégal yëpp di woo waa Jolof Mbëlëxe Mbuula Yaaya Kàlloosi di woo ñëpp ñu ñëw jàppale seen doom. Baye Balla nee naa la man saako pombiteer bi. pombiteer laa fi. man mbër. dabuma man damaa ba may jamonoy tànku neen laa commencé di bëre. mais ñëwul ma ci combat bi da nga bëre bu neex keroog. waaw li ma ko waxoon rek. ba sa adversaire di contesté. moom dafa jàppoon ne comédien lay bëreel. te nee naa ko man gëj naa doon comédien. ndax man daanaan laa ñaari yoon. damaa mun ci bii boor mën a ca bee boor. bu dee xorom si nag moo tax nga yaakaar ne comédien la. nee naa ko du loolu de. damaa juddoo ci géer ñi. yaroo ci géwél yi màggee ci maabo yi. su ma feccee day neex. su ma waxee day neex. su ma bëree day neex. su ma xeexee tamit day neex. nee naa ko signature ba
setu Birama Ndeela Ngaan Njaay laa. loolu foog nga bàyyi ko xel. sama maam bu ko kenn musaana tooñ day bàyyi bañ mat fukk. mu boole duma góor musu koo yeb. ndax ku musaana yàq ay waxam Baye Balla di nga ko defaraat. mbaa mu noq la ba nga duul. waaw. mais looloo rey askan wi. barki Serigne Sall. moo mbéjoon gouverneur ba ca Louga. te terewu koo añi. te jour boobu dooma daa la añee. sama am loolu la def. yooyu lay def ak yeneen. mbajoon gouverneur ba ca Louga. te terewu koo añi. sama am amoon na doole de. noonu la demee nag. mais man li ma ci jaaxal mooy benn ko daan tooñ te balaa mu te day bàyyi mënu mat fukk mu doog leen a duma. bañ mat fukk mu boole duma. bari woon na doole de. te la ca maam nag. setu koy jël. setu koy jël. man maay xale rimbili. pa tàcc bin pa tàll pax. xale bi dégg temps Baye Balla te musta wàcc temps. ndax yow war ngaa xam ne tigri temps rubindak temps ak taj temps loolu yëpp ay xeetu temps la. ay xeetu temps la waaw te da nga ko boole. Sénégal gisaguñu dara. tigri temps rubindak temps. tigri temps. rubindak temps. rubindak temps. ak taj temps. ak taj temps. loolu yëpp ay xeetu temps la. loolu lépp ay xeetu temps la de wax dëgg yàlla. barke yonent yàlla lépp temps yooyu yëpp nga boole leen. ay élément temps la ñu lii mënul ñàkk. ko ñu ministère lañ dëkk dañoo dégg daaj. na Sénégal bàyyi xel. Alboury. xam ne Alboury. ku ñeme dañ laa dee nag. te xam ne Alboury saako pombiteer la si. Alboury boobu mooy sa ñaata combat. mooy sama 7e combat. 7e combat. 7e combat 7 victoire. yow yaa ngi ci 7 combat. 7 victoire 7 victoire. combat Balla Gaye Modou Lo maa bëre presque spécial bi. 7e combat bi. drapeau Modou Mbaye bi. daaw bu kii tëggoon. Bamba MCC. maa ko bëre. yàlla may ma ndam. tournoi Fallou Ndiaye bi bëre naa si. man ak Jama écrit bare yoon. bëreeg Boy Fall. bëreeg Africa bëreeg commissaire bëreeg def 7 combats 7 victoire. yàlla chaque jour yàlla di ma suturaal. mais nee naa leen Sénégal nañ bàyyi xel. nañ bàyyi xel. mbër duloo day màgg daan. te ku gis ku baax naan du moom dof nga. pexem yàlla nag moo gën pexem nit. fa yàllay sàkkee jaam raw na bët raw na xel. fa muy yokkee tamit raw na bët raw na xel. bu yàlla di def mbir nag day bàyyi ba ñëpp nelaw. mu def ko fa. ñëpp xëy gis ko fa. moo tax lu waay rëyub cër. war naa yóbbaale cëru nit ku bëggit ba fa. dëgg la. dëgg. cëru nit ku bëggit ba fa. kookoy Alboury mais Alboury dama am sa yóbbante nag ndax Gris Bordeaux un grand champion nga xamante ni moom it champion la mbër la quoi nekk ndaanaan Gris Bordeaux moom nee na yow lay béggee daal mais nee na dafa bëgg Gris 2 jox la sens may la sens nee na Gris 2 bu la mayee sens nee na jour boobu yow moom moo lay indi stade lépp lu war ci combat boobu moom moo koy def te moom moo lay indi stade ndax mooy sa fan si numéro 1 Gris Bordeaux moo wax loolu. wóor na ma déggante nañu. wax dëgg yàlla moom it dafa ñàkk kiñaan rek. xam nga di taalibe seex xol bi rafet. wax dëgg yàlla mënoon na ko cee bañ a fekk. mais dafa wane boppam. nee naa ko nag yow sama grand nga sama xarit nga. boo nanguwul xam teel a nangu day woyofali duma. dëgg la man Sénégal ñëpp ma bëgg. ndax li làmb ji laaj man dama koy def ba mu mat. signature ba. damaa toog laaj xalam gu toog. tooy xep. may waxtaan ci kaw xalam bi. Père Khadim Samb moo njëkk a jooy. ndaanaanu Sorano yi. Soda Mama. Mati Thiam Dogo. ñëpp toogoon ñoom ñëpp a jooy ñoom ñëpp a nangu. ndax nee naa ko ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata. bokkuñu benn déedéet. wax ki yonent yàlla Muhammad. nañ ma bàyyi xel. wax naa la nag lu am yàlla la. ku dee moo la rey te mu ngi ci ruqam ne pat. dëgg la. waxul kenn dara waxul kenn dara yàlla waxul kenn dara. waaye ñun licencieur li ñu war a def ñun ñu ngi koy def. ndax ñun màgguñu bëre. ku ma xam na man ci bët bëre laa juddu ci laa yaru ci laa màgg. boo ma séenee doon na ne ana mbër mi. dañ ko waxtaanee rek. say combat du ñu faral dem distance nga toog lu yàgg bëriwoo. waaw ba ma bëree léegi combat Balla Gaye Modou Lo. dafa yàgg. ci nga gëj yàgg na yàggul. ndax maag Balla Gaye ñoo mujjee bërendoo. kon loolu yàggul. mais yàgg na mais comme mbër bu ndaw ak mbër bu mag bokkul. mbër bu ndaw boo ci nekkee chaque dimanche. mais combat boobu Balla Gaye ak Modou Lo bi ñu mujjee bëri du woon 2018. le 13 janvier 2018. le 13 janvier 2018. waaw
toog nga ñetti at bëriwul. waaw ñetti at mais tamit. du ak Covid ci man yooyu waaw Covid bi. Covid bi moo ñëw kor lépp corona bi. waaw te lépp. fi mu ne nii ñëpp la Covid bi laal man 3e vague bi daf maa toroxal. nee naa 3e vague bi man taatu neen la ma def ndax ci rek ndox sax la ma ko doon reeree. waaw mu metti woon lool metti ci Sénégal yëpp. mais yàlla mi ko fi indi woon du mën a jëlee na ko fi mais wàññi na ko bu baax a baax ba ñëpp commencé mën a nekkaat seen i activité yàlla na ko fi jëlee. voilà li ci topp. di am benn message boo xam ne dama ko bëggoon jàllale. côté làmb ji. ñun mbër yi. nañu jàppaat te xam ne làmb nit am na ci lu ne. mu njëkk kenn daawul bëgg sa doom nekk mbër. bu njëkk doomu diw mbër la loolu xas la woon. mais jamono di dox ba léegi ku ne bëgg nga am doomu mbër. kon bu ñu yàq suñu way. bu ñu yàq way làmb ji. waaw violation bi. bari na. ci làmb ji ci football bi même ci mbedd mi agression ba ci politique bi. politique beeg yooyu. violence bee ngi ci biir kër yi. yëpp. violation bi. Sénégal ñun ñoo ko moom. te ku yokkul yaa wàññi. boo dëkkee ci dëkk nag da ngaa war a bokk ci ñiy doxal dëkk bi. nga necc mais surtout booy jeunes yi ku ci nekk na nga dem wuti loo def. ndax ay toog di foqati alalu jàmbur. te xamoo kooku lim yor kan moo ko moom xamoo alal jooju nga nangu xamoo fan la ko doon yóbbu. loolu yëpp war nañ ko bàyyi xel. te loolu dafa feeñ trop ci côté làmb. xam nga supporters yi ànd ak mbër yi waga yeeg waaw ndax mbër moom bu jugee ñëpp a koy topp mais juste mbër bu ci nekk na ngay sensibiliser. say supporters ñi nga dëkkal ndax làmb ji teraanga la nit am na ci lu ne. waaw nit dem na ci fu ne. wax dëgg yàlla. di gën a waat bàyyi xel rek na ko gars yi gën a bàyyi xel. ñuy dawal respect jàppale làmb te xam ne mooy suñu culture ndax mooy suñu culture. mooy suñu nee naa la handball moomuñu ko. football moomuñu ko basket moomuñu ko làmb mooy suñu culture. mooy suñu culture général. est-ce que làmb mën nañ cee génne géwël. non géwël waxuma la làmb sax bu buur ma saana dem sax géwël a daan jiitu. bu demee toj ko bam nooy. di ko yokk fit di ko ñaax. géwël mënut a ñàkk ci réew. xorom la ci cin. bu nu ma saana jàpp jaamit géwël ay taxaw. non géwël saa lay deel ko géwël mooy lépp. kër ceeb bu neex ngéwël. kër gu dama for ci woyu bay ñu ne léegi mbër yi seen tëggkat yi dinañ bëgg a jox 7 tëggkat mooy dugg ak 7 sabar keroog li nga dakk sax xam nga ne loolu du 7 sabar de. te man dëgg boo bëggee dëgg ma yóbbu ma sax tëggkat. ndax problème bi amoon problème mu tëggkat yeeg yooyu. moom loolu laa calculé ma ne yóbbu du ma yóbbu benn. tëgg mais yow galañ ñi nga doon dégg man waxuma la galañ mais man ay bool sax dama ciy toj àddina. voilà. man ambiance laay bañ a gis. mais loolu daal en tout cas ñu ngi ciy lancer un appel solennel di ko jëmale ci le président du CNG de lutte Bira Sène di nit ku baax nit ku yaru nit ku fonk amateur yi nit ku bëgg làmb nit koo xamante ni dafa bëgg jële làmb ci plan B plan A yóbbu ko ci plan B sénégalais yi ñëpp la apprécier ndax sa liggéey bu rafet mais seet sabar ci biir làmb d'accord ñu Ama Baldé ñëw ci biir làmb ànd ak pekaay nga ne ko seet sabar loolu géwélu duñ ko nangu Moussa Diouf war a way loolu ànd ak Papa Ndiaye ay dëmbub sunu yaay ndiku cuun ndiku cuun nekk ndaanaan nga ni seet sabar déedéet géwél yi du ñu nangu loolu Boy Niang war a ñëw ànd ak ki ko tëggal démb nga ne ko seet sabar loolu géwél duñ ko nangu Modou Lo war a ñëw Ama Baldé ak Modou Lo war a ñëw Moussa Yacine ñëw war a indi fukki sabar ak juróom nga ne ko set mooy ñëw loolu xanaa mooy làmb yàqu na laaj naa ko démb faadal loolu loo ci xam ma naan ma set sabar mel ni koy tëgg laa baan mais loolu tëgg la loolu lu jarab bàyyi xel la Balla Gaye ak Bombardier Adama Ngom war a ñëw indi fukki sabar ak juróom nga ne ko set sabar loolu mënul nekk c'est impossible géwél yi daamaa dégg le doyen Az Bécaye lamb am na fu mu daan tool da ngay dégg mu naan la lamb jaa ngi ne teg kiiw li rek ngay dégg ñiy tëgg di tëgg ñiy way di way moo tax nañ leen jox seen wàcc waaye jox leen li nu moom
te xam ne làmb ñoo ko moom suñu cosaan la jéggaani wuñ ko fenn géwél yi dañ cee am cër bu am doole làmb ak set sabar. loolu peut-être dañ koy wax rek mais bu fekkee loolu moom mën na ne mais buñ fekkee mën nañ ko arranger ba pièces yëpp ñëw moo gën ndax man sama maaraay dama naan jarul leen ngeen may xabtal man na cóol mi kii gars yi di doxal ci ginnaaw ndeer mbëng-mbëng tungune gorong lépp man looloo may xabtal man looloo may yëngal man loolu moo may daaneel loolu buñ bëggee may ñëw isaat rek mel ni muus mu liw rek nañ wàññi pees yi du ma yëngal du ma fecc du ma bëri waaw te loolu ñu ngi la koy ñaan waa CNG Bira Sène suñu papa jooju wax dëgg yàlla loolu nañ xool nuñ ko organiser ndax affaire yi du kenn lu am yàlla la mais tamit am na situation yoo xam ne mënul ñàkk lu yàlla war a dogal ne lii moo war a am loolu ala kulli haal day am mais nañ sabablu rek di teg chaque jour lu baax mais wax dëgg yàlla loolu njuumte la loolu ñëpp dañ koy nangu ndax bu fekkoon nekkul njuumte làmb ji passé day amaat mais lu waroon a am la te daanaka mi ngi doog a am ci làmb waaw loolu lu waroon a am la yàlla jaarale ko foofu nañ xool nuñ ko waxtaanee rek. jërëjëf kooku moom mooy Alboury lan ngay wax promoteurs yi ak axlu làmb di ko wax amateurs yi. waaw promoteurs yi juste rek di wax ni ñu yërëm mbëri ndaw yi waaw làmb li tax léegi mu xaw a yàqu bu njëkk promoteur day ñëw jëlee xaalis feneen ñëw indi ci làmb mais léegi promoteurs yi dañuy ñëw bëgg a jëlee ci xaalis ci làmb yaa ngi comprendre loolu moo xaw a compliquer affaire yi bu njëkk suñu papa Nig Nicolas Gaston ñoom ñoo fi newoon dañ daan dem ci àll ba wuti xaalis ñëw di ko indi di investir ci làmb mais léegi da ngay gis promoteur boo xam ne avance am matul reliquat matul day bëgg a bëreloo mbër yi ba pare mbër yi jël fay ticket yi ñu mu fayaat leen ci seen reliquat loolu moo xaw a compliquer làmb ji tuuti rek mais li ma la wax rek lépp loo gis rek nañ ko waxtaanee xam nga toogaat ëxlu làmb xam ne làmb dafa bokk ci Sénégal ndax làmb art kase la culture kase la instant bi nii moment politique lañ nekk campagne yi réew mi nit ñi stressé wu yaa ngi comprendre mais boo xoolee chaque dimanche làmb day am boo xoolee dimanche bi passé waa Grand Médine waa Parcelles waa Kër Massar waa Kaolack taluñu woon dara seen xel dara newu ci woon lu dul dem isaat gunge seen doom mu daan yàlla may ko ndam ñu ñibbisi tamit xam nga jubilé moment boobu nit ñi di dund fii nekk seen bopp loolu dafa bokk ci Sénégal mais Sénégal du chaque jour du ma ko nangu lii nii fii waru fi woon jaar politique boobu ñu dañ ci sonn nañ bàyyi Sénégalais yi firi ku ne nekk sa bopp. ma bàyyi la nga tàggatoo ñu lay seetaan. kàddu gu mujj di santaat rek. di santaat ñëpp di gërëm ëxlu Sénégal. di gërëm ñëpp di gërëm fan si club Alboury ak 100% Alboury bi ak waa Bani Khouraychi di gërëm waa mafia banlieue 13 mais amoo mbër boo bëgg a affronter. non instant bi moom wax dëgg yàlla man nee naa la bàyyi baa la. sa combat ñëpp ko yàqamtiwaat. noonu la demee nag kon instant bi jarul ñuy laaj kenn ñi ma war a bëreel bàyyi baa la. xam nañ seen bopp. voilà man nekkuma fi di laaj kenn. voilà man di sincère man mun naa bëre. Sénégalais yi ñoo bëgg sa combat bu la promoteur yi tëggul sax ñoom dinañ dajale tëggal la. barki yonent yàlla Muhammad man pare naa nee naa la man ba ma ñëwee weer sama ngemb dugg sama kër tekki sama ngemb laa fàtte victoire keroog bi. instant bi maa ngi ci leneen. man fi ma teg sama bët xam naa ko. tàggatoo la ñu ngi seetaan. di sant ñëpp di gërëm sénégalais yëpp. di gërëm Diaw Fara di gërëm aadala yi ñoom jàpp nañ ci sama waa koñ dañoo sonn bu baax a baax boo xoolee ñoom ñëpp seen baat yi ba tey dundul yëpp a dee bu ñuy wax nii dañuy liyaar rek xam nga kon loolu coono boobu ma teg leen ko ak dëkkandoo yi tamit sonn nañ trop wax dëgg yàlla ndax coono bu ne teg naa leen ko di leen jégalu ñoom ñëpp di woo suñu sëriñ Aliou Dia borom mbalaxe di ko wax kontaan nañu bu baax a baax a baax di dem Kaolack Assane Mor Mati Sarr di nuyu ñëpp di woo ñëpp ne ñëw jàppale seen doom ndax ñun fu ñu génnee drapeau Grand Médine la ñuy représenté drapeau Jolof drapeau Kaolack waa Betuwaar koñu Alboury xam nga
loolu yëpp di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax di gërëm sama mag sama kilifa Amet Diaw gaynde di gërëm coon nee na Mbacke Diaw ñooñu ñëpp dañuy sonn ci man. wax dëgg yàlla di kontaan ci ñëpp ci ñëpp di leen wax ne na nga xaar Alboury dina ñëwaat ak yeneen i bagage maa ngi samay entraînement nekk ci sama bopp. jërëjëf mbokk yi tey Alboury la ñu seet si woon gars yi ñoo ñu ko doon laaj Alboury ngi nii tey jox nañ leen ko live and direct ngeen koy cons dégg ngeen maamam ko amul doole la nag ndege mais maa ngi leen di bëggee bu baax a baax mbokk yi Alboury la woon ci biir Bantamba TV ñoo ngi leen di bëggee Bantamba TV une télé une vision nee naa leen ngeen dem YouTube ngeen abonné wala ngeen dem ci TNT bi jàpp ko ci numéro 9 wala ngeen dugg ci canal bukki canal bi ngeen jàpp ko ci canal 118 ngeen am ko live ñu leen koy jox ngeen koy cons muy neex ci culture rek la ñuy dox ak lépp loo xamante ni réew mi daf ko soxla mais nag maa ngi béggee bu baax a baax Fallou bu Baye Karim Mbacke suma chauffeur xale bu baax tayaru borom Pikine maa ngi koy béggee bu baax a baax jaa ngeen jëf maam Cheikh one love. ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal